dañu wëlbati qibla ga ndax yonent bi daana jublu baytul maqdis yalla wëlbati ko qibla bi kan nara taqalluba wajhika fi samaa'i falan walli annaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al masjid al haram wa aydu ma kuntu fa wallu wajhakum shatr booba nak lañ wacce war encore al qur'an fatiha de mu nek fatiha wacce na ñaar yoon ñeñu ne dedeer genn walla fatiha bi mo wacce makka benen genn walla bi wacce madina de waye dal li gëna wër moy wacce na makka wacce madina mom fatiha de motax wala kat ataynaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim ñay deg de yalla yaay deg yenen tibbi sallam neena la salata illa bi fatihati kitabi julli manul wer mok dudul fatiha ñew ci de wa ci sari ñeka wa ci alquran la bok de tudde nañ ko fatiha gay ubbi ndax mom moy tiabi tere yalla gi de ba taxna soy julli bes bu nek den ko jang ñen may deg de soy julli gu nek den ko jang ñaar yoon lu gëna tut tuti mom nak fatiha amna ñaar fukki tur de fatiha moy bu ñeek bi yaay deg de fatihatul kitab dañ ko tuddé sabul masani dañ ko tuddé fatiha dañ ko tuddé umul qur'an yaay alquran dañ ko tuddé yaangi deg suratul kanji saru kom kom ndax yonenti bi neena alquran fatiha de nuzilat min kanzin ta'ta al'arshi yalla def ko genné ci kom kom gu nek ci ron arshu bi yalla gi wala yalla genné fatiha de juromel ko ni moy kafiya gay musal ci nit jurom ñaarel moy alwafiya gumat mom moy matal julli de jurom ñaarel biñu tudde ko ashafiya sar bu yewereul jurom ñettel biñu tudde ko ashifaa ndax ñewna ci hadith ne yonent bi neene fatiha shifaa'un min kulli da'in de faj bepp febar jurom ñentel bi moy asabul masani wa fu kel bi da jurom ñaari layel ci li gëna wër kel bi nak moy an-nuru da nañ tuddé fatiha an-nuru moy lèr kel bu kel ak benel ñong koy tuddé ar-ruqi ar-ruqya biñuy moccé dar biñuy moccé fu kan ñaarel bi moy suratul hamdi wa shukri saru chant ngir mande fu kan ñettel bi moy dañ koy tuddé suratul du'a saru ñaan ko ngentel bi han ñong koy tuddé suratu ta'limil mas'alat sar bu jangal nit ki muy ñaané fuk ak juromel bi na ñong koy tuddé suratul munajat saru deeyo yalla fuk ak jurom benel bi ñu tuddé ko suratu tafwid saru boyal mbir yépp ci yalla dé fuk ak jurom ñaarel bi ñu tuddé ko suratu su'al saru ñaan fuk ak jurom ñettel bi ñu tuddé ko umul kitabi fuk ak jurom ñentel bi ñu tuddé ko fatihatul qur'ani ñaar fu kel bi ñu tuddé ko as-salatu as-salatu saru julli ndax yono ndax mbé yalla néna ci hadithul qudsi qasamtu salata bayni wa bayna abdi khajna julli sama digenté ak sama jam nisfayni ñaari khaj wa niswa ben khaj bi lima ko mom wa niswa benen khaj li abdi sama jam je ko mom wa abdi ma sala lepp lu ma ñaan ma may ko dé ñay dé mune jam ji su waxe alhamdulillah rabbil alamin yalla ne hamidani abdi sama jam ji sant nama su jam ji waxe ar rahmanir rahim be yalla ne afna alayya abdi sama jam ji tagna ma de su jam ji waxe malik yawmiddin yalla ne majjadani abdi wallahi sama jam ji de teral nama mune iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yalla ne ha laye gi nak mo dox sama digentek sama jam fimne ni na ñaan lu ma ñaan ma may jam dina ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin may man yonu njub nak may man njub nak yon nga xamne moy yon nga may yon teranga te rewo len te reru yalla nak wax fa haulai li abdi wali abdi ma sala de jam ji amna lepp lum ñaan saru fatiha nak ngene li dañu bari lol amna nak yo xamne dañ len hadith musalsal la bil hadith bil half billah yaangi deg de musalsal la yalla geñ yaangi deg de parce que jibril dafa geñ ne yalla geñ mune yaangi deg de yalla neene ki an abil arabi iza qara'ta al fatiha fasil bismillahir rahmanir rahim bilhamdulillah so jange fatiha nga jokk mim
ميمك رحمن رحيم هيم بميم دانك جوك جوك لك حمد رحمن رحيم ميل حمد في نفس واحد في بن نوي من غير قطع يعني دغ مزقوا جلد جهارا اخرجوني من مكان دون ذنب خير اني نتاين ني يعني دغ انس بن مالك يعني دغري من بالله العظيم انس نين لقد حدثني محمد المصطفى غنياتي يالا يوننتي بي وقتانال نما يوننتي بي نين بالله العظيم غنياتي يالا لقد حدثني جبريل جبريل وقتانال نما جبريل نين بالله العظيم غنياتي يالا لقد حدثني وقتانال نما اسرافيل ملائكه بي اسرافيل اسرافيل نين يالا نين يا اسرافيل هي اسرافيل بيزتي و غنياتي سما تدانغي وجلالي غنياتي سما ماغاي وجودي غنياتي سما تبو كرمي بلغي سما تدانغي من قرأ بسم الله الرحمن الرحيم مرة كبوك جانغ بسم الله الرحمن الرحيم بين يون بفاتت الكتاب مرة واحدة شدو سيدلين أني من غفرت له جيغلناك وقبلت منه ننغلناك والحسنات إيبام وتجاوزت أنه جيغلناك السيئاتي نعوتيفم ولا أهرق لسانه في النار دملك لمن يمك سفر وجيروه من عذاب القبر فيناك مسلتي بغلوك بامل وعذاب النار فيناك مسلتي بغلوك سفر والفزع الاكبر تي اكتي تانغي غماغ غيدي ويلقاني دنا دجك من قبل الانبياء والاولياء بلا يننتي اك ولي يالله يدي دجك من دي كو جانغلو مون كو جانغي دي مون بوبو دنا دجك من بلا يننتي اك ولي يالله مون بوبو انا ولي جانغ يعني دي wala jamé sa yaay dégg na mo né waay ki maziyela bu reuy maziyela alhamdullilah yalla né alhamdullilah sant ñal na yalla rabbil alamin borom bindef mi dañu wut nak borom xam xam mi ñu né sant guñu teunk ak sant guñu joyal ban mo ci gëna bax dé accu wéccé na di la gay sant guñu joyal ak sant guñu teunk ban mo ci gëna bax dé ma am bëss da mat la ñu sant guñ teunk moy nga sant yalla ci ben xewal de moy teunk nga ko comme nga alhamdullilah alladhi hadana li hadha ñongi sant yalla yaay degré mi ñu may li sala nga ne alhamdullilah alladhi azhabana alhazana sant nañ yalla mi dindi nakar ci ñun da nga teunk sant bi ci dindi nakar gi yaay degré alhamdullilah li sant na yalla mi xamne atani kaza kaza manali bi kaza kaza lool moy sant guñ teunk de sant guñ teunkul nak may nga ne alhamdullilah rek santana yalla rek legi ñu ne ñaari sant yoy ban mo ci gënd ñeñu ne dañ ko biñ teunk ci xewal dal mo gën parce que bobu da nga teunk sant bi ci xewal ñeñu ne dedet biñ joyal mo gën parce que bobu teunk ko ci ben yaangi deg de ben mbir de rabbil alamin borom bindefi nak moy bindefi moy ñin ñi ak ginne yi ak malaaka yi ak daaba yi yaangi deg de ken xamul nak bindefu yalla luddul mom de ama yalla mo junu rabbika illa huwa yalla mo ne man sama junu du ken xam ko kudul man de arrahman arrahim ha borom yermande arrahim arrahman borom yermande ci aduna arrahim borom yermande ci alakhirah yenam ti bi neene inna allaha qasama rahmata yawma khalaqaha mi'at aqsam yalla bam sakke yermande def ko xati meri xaj jurom ñen fuk ak jurom ñenti adali ahli jannati fil jannati dencel nako di aljana ci aljana ben bi nak la seddel fi ñi ñi ci am julit ñi mu ne yam ci ak yefer ñi de maliki yawmi arrahman arrahim maliki yawmi din moy ki mom besu besu katte besu alakhirah de danañ jange maliku danañ jange mali maliku wala maliku may maliki yawmi din wala maliki yawmi din danañ jange ñaari sokay firi maliki moy ki mom maliki moy bur ki mom nak ak bour amnañ te xaliko touti yaay degré ndax al maliku hein al maliku ku mom yamliku wa yahkumu day mom di atti ci lim mom al maliku bour nak yamliku day mom wala yahkumu way du ci atti lol moy différence xam nga legi bouru rewmi hein yamliku moy dena mom man na momal sa sekker way wala yahkumu dafa dirige dafa atti dara yow mi mom keur gi ay maliku do maliku ya ay maliku yow tahkumu da ngay atté wa tamliku ta ya mom
tam ni ko tax ko ya mom ke gi ya ci at waye bour nak mom day mom waye du até lol moy différence da ngay naka jek président rew no ma mom bi waye la ci man ci ko bëggon jël da nga uté lo xoy até mom kay tax bam mujj fekk nekete mom de momul dara ci mbiri de mu dal dina iyyaka yow yalla nastaheen lay dimbali ko de yow lay ñaan dimbal ihdina nak ñu jubal bim ñewé ba fi nak yalla ne ko ñaanal lo bëgg do ma do fekk lepp lu mu ñaan man naka am tay bu ëllegé ñak ko ñaané nguur man na nek tay bur bu ëllegé mu fananti kasso man na nek tay bur su baru nek bur nekene alal la man na nek tay bëram alal bu ëllegé yaangi degg de mu nek ku ñak de waaw aduna dal fekk lepp lu mu ñaan ci aduna de man nako ñak de la ta asafanna ala dunya wa zinatiha arifu adaka min hammin wa min hazan wanzur ila man hawa dunya bi ajma'iha hal raha minha bi ghayri al qudni wal kafan mu fekk dal nek li mara ñaan moy ihdina nak ñu jubal jub rek jub mom su ko yalla maye ken du ko nangude ay goto wa du fero sawru fero du hay yana a family ay goto way wat agresse ha bisto inde ken manuko agresse njub ken manuko agresse ken manuko kef de ken manuko dore balu fetel bam wodde de yaangi degi de ehdina may ñu njub jubal ñu siratal mustaqim yon yon njub de sirata yon alladina gaaya nga xamne sirata bi badal la anam taale ñu xew le nga len bil hidayat ghayril maghdubi alayhim tamara wala yahudi genn nañ ci yahudi de yalla mayon na len de hidaya waye def dina mu jamere de wala dalina te reere lolen amnañ yalla mayon hidaya way ñu reer ci bir hidaya bi de moy nasrani de yahudi yalla def dina mere de ndax yaay degg de nit ñeke won ak yonenti yalla yi yonenti bu yalla yoni ci ñom ñu reela de wala ñu weddi la fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun ñi ngeen weddi ñi ngeen reed ha yonenti yalla isa bam ñewé ci nasrani de yaam bam leen woné ginnaw juroom ñeen fukkat ak ben rek ñet ñu daldi te xaliko ñetti xaj de yaay deg de nasturi ak malakani ak yaqub bi ñu reer de ñu firi bopu injil bi seen firi bu leen bu mengok ñom de yalla reeral leen ci de ñene yalla la isa yalla la maram yalla la kon nak buñu boole ci ñu reer buñu boole ci ñi nga mere de man la'anahu allah wa ghadiba alayhi wa yahudi wa ja'ala minhum al-qirada wal khanazir wa abada at-taghut ulaika sharru makanan wa dallu an sawa'i sabil ay deug fatiha ngok nak yalla tambale ko bismillahir rahmanir rahim te mune suko nexon mom yalla mu tambale ko ci bismil jabbari wala bismil ya muntaqim bismikur al muntaqim aji faye ko ji wa yalla def xam nga ma won ko tambal bismikur al muntaqim kifa yakun ma tur yalla la kon bu baba dañuy tit rek ba luñu xat ci asaman way amuñ ñu ñuy def su ko neexon mu ne bismil jabbari tu way mbaruk koy way mbaruk way nak indi na indi wul tur yoy rahman rahim la te rahman ar rahim lepp yermane lo xamne rek ki dafa nam ci ñun yermane motax mu tambale bismillah rahman rahim fatiha nak yaay degi de yalla mayna ko gratis bi alquran mo xam ben sara mo ko da yaangi deg ndax mbolem li nek ci alquran yalla ngi ko denc ci bir fatiha de te ismullahi alazam tur yalla am begena mag ci turam am mbolem turam bi mo ngi ci bir fatiha de yaay deg re yalla neene bismillahir rahmanir alif lam mim zalikal kitab alif lam mim
yalla xamlan allah aalamu bi muradi bidalika yalla gëna xam lim nam ci lola muna ñun xamuy ko ñun doom adamay de zalikal kitabu tere goga zalika ay haza rek la ci jublu dem na zalika tere bobu mu xaw melni tere bu sori muna waya haza la ci jublu de moy tere bi alladhi tere bi nga xamne yaqrahu muhammad yent yalla muhammad mo ngoy jang da rayba fi sikki amu ci de tere gi de sikki amu ci yalla xamna ne yalla musul wax len sikki amu ci dul ñaar القران بي الاخره بي من الله لا اله الا هو لا يجمعنكم الى يوم القيامه لا ريب فيه يالا دي گنجنا سي يالا امول كين كو ني جام كودل موم تي بس دا نا نيو دي دا نين داجالي سي بس بنچم يالا لا ريب فيه من سي كامو من خمغا القران اك الاخره سوكو گمي رك ري دي موچنا نياري نك ньо گنا جافي گم دي القران دافا جافي گم يومبلا گم الاخره تامي دافا جافي گم موتاخ يالا تودلي نيام نان لا ريب فيه سي كامو سي hudan alquran jubla lil muttaqina ñal ñi ragal yalla bay ñet nak fiina jël benu bakara ci bir nigeria ci dekk bu tuddu zaria digenté yaay degré kaduna ak abuja digenté kaduna ak abuja fofu la zaria nek benn dekk la dé bay fiina fa yaay degré waxtaan bu am solo ci jël benu bakara mune bakara dé juroomi melo ñongi ci jël benu bakara ñenti melo ngi jël banu bakara muna ñenti taaba yi lay jundu de muna melo gu jekki moy melo attaqwa ragal yalla yalla neena ci alquran bi de hudan jubla lil muttaqina ñel ñi ragal yalla ni abaami ragal yalla ngi ne melo kan la woni la melo sayyidina abubakr mo gënon ragal ñepp yalla mota yalla wax ko ci alquran ne wasay jannabuha al atqa الذي يؤتي ماله يتزكى دنا سوري السفر الاتقى كي غينا راغال يالا نينكو كان نين ابو بكر الذي كان خامنا يؤتي ماله مو نجي خيال لام يتزكى دي سد سل تا يالا دي ابو بكر لا يالا دي فودن جبل للمتقين مو نجي ملني ابو بكر الذين موي غايا خامنا يؤمنون دي نان گم بالغيب تي لو فاد اه ني نه گم لو فاد ملو كان لا ني ملو سيدنا عمر لا سيدنا عمر بن الخطاب بام گيمي يالا الاسلام دانيل دي ام دولي با بس نيكي تاي sayyidna umar bam geume yalla l'islam dañu ci am doole ba bass ni tax ndax yonent sayyidna umar ba muy geume yalla bobu sahaba yi fan wer ak jurom ñent lañ mo may 45 bi mu duggé ci islam l'islam am doole dañ doon na beut de mu ne biñuy ma yalla na beutuñ kon suñu jaamu yalla duñ na beutu de sayyidna umar mom yaangi degg de mom lañ joxam melok iman geume yalla yaangi degg de yow mi ñongi geum bil ghaibil fad moy ñongi geum aljana te gisaguñ ko ñongi geum safara te gisaguñ ko de wayu peemuna salata yalla neene yaay degi re xam nga redna umar bu duggé ci l'islam ci la yalla wacce lay bi di wax ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man tabaaka minal mu'minina yow yonenti bi yalla de doyna la ak ñi la top ñi top sa ginaaw moy julli ñi de moy ñen fukki julli ñi yaay degi re denga ñu ne maulana sey ibrahim e ñi jikko na ñew ci mom juro fan wer gram ñenti hein sayyidna umar moy baymal nenañ mom mo len ñen su kel lolu gaay wa yuqimuna ñongi saxal ak salata julli ñongi saxal julli ñu ne julli saxal julli melo kan la ñu ne mel sayyidna usman la de sank waxon na len ci ben rakka moy witir da na ci julle kamil gi de fajar di jet rek muy pare de hafiz qur'an la wona sayyidna kam qalili qad jafani usman ci hafiz qur'an la bokko wo juroom ñent lañ de sayyidna usman ci la bokkon ubay ibn kab ci la bokkon ubay ibn kab ak tamim ad-dari ak zaid ibn sabit al-ansari ak abu zaid ibn sabit ak abu ayyub al-ansari zaid ibn sabit ak abu ayyub al-ansari ak usman ibn affan ak muaz ibn jabal ak ubayd ibn samit ak abu darday ak abu zayd al ansari ñi ñoo mokkalon alquran ci jamono yonenti de yaangi deg juroom ñent le ko binde seen tour nak basu alhamis nga sel mu ko neenañ nga dey ak ba mi yob mu dana def dem soxna yaangi deg de ñam na mokkal alquran ci taabu yonenti ñu ne sayyidna kam ubay ibn kab du kabu de ubay ibn kab mazaqu jild jihar atami mudari zaid ibn sabit ibn zaid ibn sabit
تميم الداري بنغي عثمان بن عفان بنغي معاذ بن جبل معاذ